internet yu Mak TV Sénégal dal leen ak jàmm ñi am mbégte saa su ne di leen andil xibaar yi tey nag ñu dooree ko ak conférence de presse boo xamante ne ni waa collectif bu waajur yi nga xamante ni seen doom ñu ngi nekk fële ca Chine ca dëkk bu ñuy naan Wuhan nga xamante ni jàngoro bi di coronavirus foofu la daal di feeñ ñoom waajur yooyu ne nag daal di woon nañ amal ab conférence de presse tey jii nii di nakarlu li nga xamante ni nii moom la état bu Sénégal tànk yu mu daal di taxawee ñoom nag lu ñu daal di xamle mooy lu ñu bëgg mooy état bu Sénégal daal di jëli li nga xamante ni moom moo di fukk ak ñett doomu sénégalais yi nga xamante ni ñu ngi nekk foofule ca Chine ñoom nag ñu ngi nakarlu ba tey position bi nga xamante ni Sénégal daal dina koy jël ba tax na ñu ngi woo état bu Sénégal ak képp koo xamante ni rek mën na leen a dimbali ngir seen doom yooyu la ñibbisi fii ci réew mi ba tax na tamit ñu ngi taxaw def ab seetlu ginnaaw bi nga xamante ni France Maroc ak Tunisie Algérie ak ba tey Mauritanie bi nga xamante ni moo ñu gën a jege nga xam ne jëri nañu seeni ay doom lan moo tax Sénégal mënul def ni ñoom. bu ñu noppee ci loolu wax ci collectif bu ñoo lànk bi nga xamante ni ñu ngi jéggalu ki nga xamante ni moom moo di maître Abdoulaye Wade ñoom nag collectif bu ñoo lànk boobule ci kàddu kilifa ñoom nag daal dinañ rencontré ki nga xamante ni moom moo fi nekkoon ay jamono président de la République bu Sénégal daal di leen jébbal li nga xamante ni daal moom moo di seeni njéggal ci loolu nag ki nga xamante ni moom moo di Aliou Sané moom ak ay ñoñam ñu ngi daal di fàttali rek ni que sénégalais yi dañu war a continuer ngir xeex li nga xamante ni moom moo di yokkute bu ñu bëgg yokku courant bi ci loo xamante ni teguñu ko fenn ba noppi di woo sénégalais yi tamit ngir ñu xeex ngir li nga xamante ni moom moo di tëj bu ñu tëj fee ki nga xamante ni moom moo di Guy Marius Sagna ci anam yoo xamante ni teguwul fenn. ñu wax ci loo xamante ni fële ca Touba la xewee muy ab lakk bu métti boo xamante ni nekk na lakk boo xamante ni bëriwul lu ñu koy dégg fële ca Touba ca quartier bu ñu naan Guy Ziar lakk boobu nag métti na métti goo xamante ni ba ñaari xale yoo xamante ni ku ci nekk ñaari at la daal di am ñàkk nañ ci seeni bakkan ba noppi daal di am kenn koo xamante ni daal dina ci jëlee ay gaañu gaañu lu ci mënti am rek dinañ ci dellu si ci suñu ay yeneen xibaar ñu ci lakk ba tey ñu ñuy xamal rek ni que fële ca Petersen tamit am na benn lakk boo xamante ni daal di daa fay am lu ci mënti am tamit dinañ ci dellu si ci suñu ay xibaar. ñu wax ci rey bi nga xamante ni daal di woon nañ koy rey ki nga xamante ni moom moo di Njóoba Sekk nga xamante ni ki ko rey daal di woon na ko jamate 64 coups. ci loolu nag enquête bi lu mu daal di xamle rek mooy ki nga xamante ni moom moo di Njóoba Sekk dafa nekkoon en état daal di woon na toll ci 6 mois moom nag Njóoba Sekk sax ki nga xamante ni moom moo nekkoon àndandoowam moom moo ko daal di rey ndaxte daf ko waxoon ngir mu dindi doom ji nga xamante ni moom la daal di ëmb ndax moom supporté wul woon ki nga xamante ni moo di Njóoba Sekk daal di ëmb doomu keneen ba tax na daal Njóoba Sekk daal di bañ boobule ci loolu nag la ki nga xamante ni moom moo nekkoon ab àndandoowam mu daal di koy faat ñu jeexalee ko ak sport ak lamb ak Gris Bordeaux nga xamante ni moom moo nekkoon ganu waa ñoom Malick Thiandoum ci loolu nag ki nga xamante ni moom moo di Gris Bordeaux moom daal dinay wax li nga xamante ni moom moo di ay ambition wam ci lamb ji di wax aussi ni que moom pare na pour may sens ñi nga xamante ni ñoom ñoo di xale yu ndaw yi nga xamante ni ñu ngi soog a dugg ci lamb wala tollaguñu ci yenn niveau yi ci lamb moom nag daal dina si technique ki nga xamante ni moom moo di Balla Gaye 2 nag dafa war a ñëw ñoom ñu bëre ndax ñoom seen combat ñoom ñaar dafa neex ba noppi amateur yi ñoom ñoo daal di soxla boobulee combat mbokk yi cant ngërëm ñeen na leen li lañ leen andiloon ci ay xibaar di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen di leen jox dig daje ëllëg ak jàmm ci suñu yeneen xibaar